V Universelle Vision. V Universelle Vision. V Universelle Vision. V Universelle Vision. Afrique du Nord, Afrique de l'Ouest et Afrique du Sud. Kon lii leer na leen Benno Bokk Yaakaar am na majorité ñu ngi gërëm Sénégalais électeurs yëpp di aussi félicité nga xam ne dañoo ndax suñu responsable yi fa doon xeex nañu ay gaynde lañu woon waaye démocratie nii la ñu ngi leen di encouragé notamment nos camarades de Dakar qui se sont battus autant qu'ils ont pu. Dinañu jàngat nag résultat yëpp dinañu toog jàngat ko càmbar ko waaye déglu nañu Sénégalais la ca war a defar dinañu ko waxtaan waaye tey guddi gi may wax ak yéen Benno Bokk Yaakaar gagné na largement. Nous avons aussi félicité tous les citoyens et tous les acteurs. Nous saluons le fait que ces élections se soient déroulées dans le calme et c'est à l'honneur de la démocratie sénégalaise. Nous avons également entendu les citoyens et le message des citoyens, là où nous n'avons pas gagné. Partout où nous n'avons pas gagné, nous encourageons nos camarades, notamment nos camarades de la région de Dakar, qui se sont battus comme des lions. Évidemment, une analyse plus poussée de nos résultats sera faite et nous avons essentiellement entendu les citoyens. Mais je pense que nous pouvons être fiers de ce que nous avons accompli. Nous avons donné une majorité à l'Assemblée nationale à notre président de force. Voilà, mesdames, messieurs de la presse, la communication que nous souhaitions faire avec des preuves concrètes de notre victoire qui est sans appel.